bés fukk ak juróom benn léebu suuf yi. dafa amoon benn bés béykat bu demoon ji bi muy saw toolam nag lenn ci pepp mi wadd ci yoon wi ñu joggi ci picc asamaan yi lekk ko lépp leneen wadd ci béréb bu bari ay doj naka la sax rekk daldi wow ndaxte suuf si moom tooyul woon leneen nag wadd ci biir xaaxaam ya noonu ñu ànd saxandoo xaaxaam ya tànc ko li ci des dal ci suuf su baax sa jiw ba sax màgg ba meññ ay téeméeri doom bu ci nekk. kilifa gi lu tax ngay waare ci ay misaal ci kanamu mbooloo mi. may nañu leen yéen ñépp ngeen xam mbooti nguuru yàlla waaye ñi ci des dama leen di wax ci ay léeb ngir ñuy xool te duñu mën a gis tey dégg te duñu mën a ràññee. lii la léeb bi di tekki. kàddug yàlla gi nag mooy jiwu wi ki féete ci yoon wi mooy tekki ñi nga xam ne ñooy dégg waaye seytaane dafay ñëw këf kàddu gi ñu def ci seen xol ngir ñu bañ a gëm te yàlla musal leen. pepp mi nekk ci béréb yu bari ay doj mooy ñi dégg kàddu gi ba noppi nangu ko ak mbég waaye wax ji saxul ci ñoom ab diir bu ndaw dong la ñuy gëm waaye bu natt bi agsee noonu ñu daldi dàggeeku. ki jot jiw wi ci xaaxaam yi mooy ñi dégg kàddu gi waaye nees tuuti soxla yeeg alal ak bànneexu àddina tànc leen ba duñu mën a àgg ci mat. ki jot ci jiw wi ci suuf su baax si nag mooy ki dégg kàddu gi te noonu mu denc ko ci xolam bu baax bu gore te muñ ba jur bés njëriñ lu bari. ban suuf mooy sama xol tey. lan moo ma tere nekk suuf su baax si mu bëgg ma nekk ko. lan laa soxla ngir taxaw temm ngir meññ.